ñi ngi sant borom mu tedd bi subhanahu wa taala julli ci yonentam muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ak jaamu yàlla ngi nii goo xam ne gu am solo ku bari njariñ te jàppandi lool te ñépp soxla ko muy jéggulu yàlla ci ndigal yi yàlla joxe la bëgg jaam ñi di ko jéggulu di tuub lim ci moom. ci lislaam bari na lool ay yax ci alquran ak sunna yuy digle nit ñi di jéggulu yàlla jégu leen ko xammeem loo waaye di leen ci soññ. jéggulu leen yàlla ay yoon ñëw na ko ci alquran su borom di ko digle. ñëwut na ci xadisu qudsi ni mu bëggee kuy jéggulu borom bi wax ci ne yéen samay jaam guddeeg bëccëg yéen a ngi tooñ yéen a ngi moy waaye man naa ngi fi nekk di jéggale rek jéggulu leen ma jéggal leen. wax na ci beneen xadis qudsi wax ne yow doomu aadama bi sa bàkkaar lu mu bari bari bu doon yéeg àgg ci asamaan it soo ma jéggaloo ma jéggal la ko sama yoon ci nu bàkkaar yi mën a toll li ma soxla ci yéen daal mooy yéen a ngi tooñ waaye dee leen jéggul. mbokk yi suñu borom ko yërmandeem bari na ci noonu loolu taxoo rek yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni woon ci noonu te moom muy ku ñu musal ci bàkkaar teewut daf daan jéggulu yàlla lu baree bari di jéggulul boppam waaye di jéggulul jullit ñi ndax yàllaa ko digal jéggulul te jéggulu waaleel jullit ñëpp ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaam mu wax ne man de giñ ci yàlla ne dinay jéggulu yàlla ci benn bis lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon. Abdullah ibn Umar sax nett li moom ne daañ toog yonent bi toog ci benn jotaay ñuy wàññi muy wax rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim ñu koy wàññi ba mu mat téeméer yoon ci benn jotaay daan dafa mu yonent bi alayhi salaam ñu yàlla jéggalee bàkkaar. kon ñun jaam ñi nga xam ne waxtu war ñu ngi tooñ yàlla lu ñu war ci wàllu boobu kon nañu bari lu ñuy tuub di jéggalu suñu borom. moom yonent bi salaam moo waxit ne ñëppay tooñ ñëppay juum ñëppay moy waaye ñi gën ci moykat yi nag mooy ñi nga xam ne saa buñ juumee wala ñu moy ren jéggulu seen borom. jéggulu yàlla nag waxtu yëpp barab yëpp jamono yëpp lañ ko bëgg waaye bëgg nañ ko lool fetliku na lool ginnaaw boo jaamu yàlla ba noppi ndax jaamu yàlla kat lu mat jàppal ne am lu ci wàcc ndax sa àq yàlla am ci yow jafe na loolu jaam bi matal wala su jaamu yàlla ak jeexee rek toftal ci jéggulu ngir la ca manqué jéggulu gi mën koo jàpp rëcc ci am jéggulu gi mën koo di moo tax ñu bëgg nit bu jàppee ba noppi mu wax ne yow sama borom maa ngi lay ñaan nga def mu bokk ci tuubkat yi maa ngi lay ñaan nga def mu bokk ci ñiy laab saa su ne kon yaa ngi sàkku njëggal ginnaaw boo jàppee ba noppi saa bu jàmm julee ba noppi it digal nañ ko mu wax maa ngi astaghfirullah na ko wax gën jaa néew ñetti yoon. aj màkk nga xam ne ku ko def ak ga nangu ñu jéggal sa bàkkaar yëpp teewul bu aj gi jeex dañoo santaane ñu jéggul yàlla su ma wax ci alxuraan ne bu ngeen defee bu ngeen jógee Arafat jaar fi ngeen war a jaar na ngeen jéggulu yàlla ndax ku bari njëggal loolu lépp nag di ay mbir yu ñu santaane moo jataay bu ay nit toogit bala ñoo jóg ku toog ci jataay bu yàgg nga am yitte bëgg a jóg booy jóg na nga jéggulu yàlla islam moo wax ne ku toog ci jataay booy jóg na wax ne maa ngi tudd sax sella yow suñu borom di la gërëm di wax ne kenn du buur ku yow waaye maa ngi sàkk nga jéggal ma maa ngi tuub dellu ci yow loolu bëgg nañ jàmm bu toog ci jataay bu mën a doon rek booy jóg nga wax bu dee jataay yiw la yiw woo dafay des di yokk bu dee jataayu safaan la la nga ko wax ci safaan mën naa am loolu tax mu jéggal la kon lu am njëriñ la bëgg nañ it doomu aadama ci mujj dundam mu fonk jéggulu bu dem ba say ab sore wala nga naawul sëg dund nga bari lu lay wax looy jéggul yàlla yonent yàlla Muhammad yàlla yónni woon ci doon kat ci mujj dundam la ko borom wàcc ci aw saar waxee dama ko tëjee mooy na ngay sabbal sa borom ànd ak di ko gërëm waaye di ko jéggulu ndax ak jéggalekat la. mbokk yi jéggulu yàlla day ndigalu yàlla la kon bu ci lenn njëriñ nekkutoon ñu war koo fonk waaye dafa bari ay njëriñ ci nekk bokk na ca dana tax ñu faral sa bàkkaar yëpp dana tax ñu dindil la ñaawteef yëpp sunu borom moo wax ci alxuraan ne képp ku def aw ñaawteef wala mu tooñ boppam jéggulu yàlla dana fekk yàlla di jéggalekat di yërmande kon lu bàkkaar rëy rëy lu bàkkaar tar su ko jaam bi jéggulu gu seel yàlla jégal ko. am na xadis bi wax ne ku tuub ci bàkkaar moo ku mës bàkkaar ñooy yàlla ci mbaaxam bu la xasee jégal du xool la weesu nit ñi yooyu ñoolee baal di la xoolee la nga defoon yàlla mu bu la xasee baal na la nga defoon lépp yàgg ku mës def yéen a yem waaye dana waral it am mbugal teggi la
su boobu ma waxoon ci alxuraan booba ñu muy wax waa Màkka la ne leen yàlla du leen mbugal mukk fii ñu ngi jéglu aw xeetu moo yonent yàlla Muhammad mbugal muy wàcc di dal seen kaw di leen faagaagal fii am na ci seen biir ñuy jéglu yàlla du leen dal mukk kon kaaraange la ci ab jullit barab bu ñu nekk nañu fonk di jéglu yàlla ndax danañu musal ci mbugal muy wàcc di gaa faagaagal nit ñi dara tàggale nit ki ak i njàqare ak i tiis yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na texe ñeel na koo xam ne bu yomal xeamee bu ubbee téeréb ay jëfam dañ cey fekk ay jéggulu yàlla yu bari kooku texe ñeel na xam ne lu mu doon ragal na xam dana ci mucc insha allahu taala day wàcc ab taw su bekkoor amee rek bàkkaar a bari su bekkoor amee bàkkaar a bari kon jéggulu yàlla day wàcce ab taw di yokk alal di baril ak njaboot di dolli doole sunu borom wax na ci alxuraan nettali la yonent yàlla noo waxoon ay bokkam ne leen yéen na ngeen jéggulu seen borom ndax ku mën a jéggale la bu ñu ko defee dana wàcc taw bi waaye dana leen tëbbu alal tëbbu leen ak njaboot dana leen wut bay defal ay tool ak i dex ngeen di jariñu ci meññetum àll bi nettali it moom borom bi subhanahu wa taala ci làmmiñu yonent yàlla Huud alayhi salaam moo wax ay yéen samay bokk jéggulul seen borom te tuub dellu ci moom bu ñu ko defee taw bi dana wàcc te dana leen dolli kàttan yokk ci kàttan gi gën a moom mbokk yi kon li ñu gën a soxla ci àdduna di xéewal ak mucc jéggul yàlla da koy maye te yomb na tawut kenn kon deel wax ci salaam nañ foo toll maa ngi jéggul yàlla waaye na nekk loo xam ne ko jàpp na bu ko sa bu mu yem ci salaam yi kon nañu jéggul yàlla lu bare bari tuub dellu ci moom jéggulul suñ bopp waaye jéggulul suñ mbokki jullit saa boo jéggul yàlla bu ko yemal sa bopp léegi suñu borom maa ngi ñaan nga jéggal ma te jéggal jullit ñëpp yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na képp koo xam ne dangaa jéggulul yàlla sa bopp jéggulul jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nu ñu toll ñoom bindee fee da nga am lu toll ci aw yiw kon loolu it mbokk yi lu rëy rëy lu ma bàyyi xel waaye ñi gën a yee ñu di leen jéggulul suñuy wayjur ci lañ bokk comme ay wayjur ñu jiitu na nga fare fonk di leen jéggulul yàlla si doy salaam nee na man xëy am àjjana nit dana fa nekk bu yàgg ñu xëy ne ko jógal dañ lay yokkal daraja mu ne lu xew ñu ne ko daa am sa doom gi la doon jéggulu lu am solo sa njaboot yëkkati say dara ci aljana ndax ñu ngi lay jéggulul kon nañu fonk jéggulu yàlla suñu bopp jéggulul suñu bokk jullit yépp nit ñi baax ñëpp kat foofu lañ nekkoon kon bul yéene kenn ab safaan waaye bul jàpp mukk ne li ngay def ci bàkkaar it ba tax nga naa ko ne man sama mbir yàqu naa jeex na saabu bii fóot bàkkaar yi mooy jéggulu dañ ko fonk te yomb na te jàppandi na yàlla na yàlla booy dimbal ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب واغفر لكل مؤمن ومؤمنة وخذ لهم منا لشكر مدمنة واغفر لكل مسلم ومسلمة وهب لهم منك رضا ومرحمة واغفر لكل محسن ومحسنة ولهم أوصل مزيد حسنة أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين واستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم